ñoo ngi noonu ñoom ñaar ba léegi dara xew. ndeysaan ñu ngi noonu. ndeysaan. ndeysaan bu jaaxle Pikine bu Fora. arbitre woowaat na leen. arbitre woowaat na leen. sifflé waat génn seen diggante. ndeysaan Ibou Sarr bu bi naan ni maa ngi lay nuyu di la ziar. waaye ndeysaan bur jaaxle deuxième combat de la soirée bur jaaxle na ak Pikine bu Fora mi ngi noonu mi ngi koy topp. jël na ko Fora jël na ko. mais ba tey dara xewagul. ndeysaan 19h45 ngeen di dugal Babacar yaa ko gën a xam. kal na ko kal na ko kal na ko kal na ko. laay lay laay waat na. mais ça bouge pas. mais seen combat bi yàgg na trop waay. ndeysaan Mohamed. ndeysaan bal da ngay daan. moo tax ñu bëggante ñoom ñaar. sama papa la. ndeysaan sama papa la. sama papa la. ndeysaan. ñu bokk nuroo Mohamed. bul jaaxle. Mama Fatma. ndeysaan bul jaaxle yàgg na bu Fora lamb ji yàgg na. mais père Mohamed Ali Ndiaye mi ngi si plateau bi toog. waa père Mohamed Ali Ndiaye tu connais la musique. mbokk yaay suñu papa père Diaw borom Géejawaay. waa kooku suñu papa la. ndeysaan. mais ñoom seen combat bi yàgg na ah. yàgg na kay. ah doy na waar de. xale yi foog ñu jàngi bëre. teel micro bi waa. xale yi foog ñu jàngi bëre. ñu jàngi bëre. waaw bu ñu jàng parce que boo jàngee bëre boo téyee da ngay wut ay pexe. mais xam nga xale yi dañuy jàpp di puusante. donc xale yi nañ dem jàngi bëre waay. nañ dem jàngi bëre. ndeysaan père Mohamed Ali Ndiaye moo wax loolu. ndeysaan wax na dëgg par des fois da siy baax Mama Fatma. waaye ba tey vous êtes en direct sur Kewel Info grand combat nekk Anaconda ak ki nga xamante ne moom mooy Mame Balla waaye Dame Junior mi ngi ci wet gi ak ki nga xamante ni moom mooy bébé Ama Choura Sentel Junior général bu Pikine ak bébé Bismi waaye mbokk yi ñu ñëwaat ci deuxième combat de la soirée. mi ngi noonu ba léegi. ndeysaan mi ngi noonu. ah caxabal na mais dama dooloo doole. mais man xam nga lu ma jaaxal. lan moo la jaaxal. ndeysaan ki nga xamante ne moom mooy Pikine bu Fora ak bul jaaxle. seen combat bi kenn ku nekk da ngaa naw sa bëre. non ku ne da ngaa wóolu sa bopp. bëri nañ 5 minutes. ndeysaan ñu ngi noonu. aja Mama Fatma dara la Père Ali Ndiaye. waaw ndeysaan gars yi yoon naa ni ndox Père Ali baa ngi lay ziar. loolu li ziar bu baax Fatma. maa ngi ci jàmm. maa ngi sant bu baax alhamdulilah. mais félicitations parce que. Kewel Info yéen a ngi doxal. merci merci. vraiment journée bi neex na xam nga comme. micro bi waaw. journée bi neex na comme lambu amateur la. gis nga tey stade bi dafa ala daaw bi. mais nag tey maa ngi ñëw ànd ak Père Diaw. Père Diaw waa suñu papa suñu xarit. macha allah tey ñoo ànd mu defar ba mu baax. ndeysaan moom suñu papa la. waa ñëw seet si Fallou Ndiaye. mais kontaan nañ ci yéen vraiment liggéey bi moom macha allah. liggéey bi rafet na te yéen a ngi góorgóorlu yal na leen yàlla defal jàmm. merci beaucoup. ndeysaan ça bouge pas mi ngi noonu. mais nan la gisee Mame Balla ki nga xam mooy Anaconda. waaw est-ce que gis nga leen ñaari xale yi nga xamante ne lamb dañu yaakaar Père Ali. nan la gisee ñaari xale yi wala bëre grand combat bi. Mame Balla ak Anaconda. noo leen gisee combat boobu nag moo nar a neex. moo nar a neex teel micro bi waa. parce que Mame Balla tey yaakaar naa ni bis bi ki koy gën a bëgg ak ki nga xam ne mooy gën a serein bañ a bàyyi bërinam yàlla mun na koo may ndam te ànd ak xelam parce que ñoom ñaar ay ñaari technicien lañu xam nga te. bul jaaxle Pikine bu Fora. bul jaaxle Pikine bu Fora. waaw léeg-léeg la Niass Teranga maa ngi lay nuyu. doomu kase bi borom fas yi borom noot bu Niass Teranga foofu faytee sama waa ji le grand marabout Niass Teranga maa ngi lay nuyu di la ziar. ndeysaan ñaari xale yooyu ngi noonu ndeysaan. Serigne ba tey ñu ngi noonu. Mama Fatma ñaari xale yooyu sa gën a jàppante. dara xewagul ba léegi ndeysaan. ku bañ a dem bëtt na ko. da ngay cabaxal dafa sore Mama Fatma foog muy cabaxal wóorul loolu di forcé. waaye ndeysaan ñu ngi noonu. force baaxul. cey Mame Balla cey Anaconda. mais Dame Junior ak Ama bu Yaraax ndeysaan Wës Jàmbaar sama xel mi si moom mi ngi France day doom yee bëre ba Wës Jàmbaar. ndeysaan Wës bi ñuy seetaan en direct ñu koy nuyu bu baax di ko ziar. doomu mag doomu Fils de Balla Gaye jaaxle Pikine bu Fora. bul jaaxle Pikine bu Fora doomu Michael Fora la ak mbaru sëñ Alla Ba ñii baa duñu mos ñii Mama Fatma
ndeysaan doy na waar de. arbitre bi wala génnaat seen diggante Mama Fatma xeex attention ndeysaan bul jaaxle ak Pikine bu Fora ñi ngi noonu jël na ko jàpp nañ sa kaw ñoom ñaar Mama Fatma Dia bul jaaxle Pikine bu Fora bul jaaxle ak Pikine bu Fora ba léegi ñu ngi sa démb ñoom ñaar lii de amagul seen combat bi yàgg na lool waay jàppante ba yàgg na naxante ba yàgg na Mama Fatma ndeysaan ba léegi ñoom ñaar a ngi noonu ba léegi ñoom ñaar a ngi noonu ba léegi ñoom ñaar a ngi noonu dara amagul dara amagul jàppante ba yàgg na ñoom ñaar ku nekk jël nga ñaar avertissement arbitre bi wala jël seen diggante ndeysaan bul jaaxle ak Pikine bu Fora door na gauche bul jaaxle remis ko daw takk ko lan mooy xew takk na ko ndeysaan Pikine bu Fora bul jaaxle ndeysaan dara xewagul ñaari xale yagul sa démb ba léegi ndeysaan Mama Fatma Dia arbitre sifflé le combat ba du jeex Dame Junior mooy tuus ndeysaan doomu Géejawaay bi xale boobu ndaanaan la nan ko bàyyi xel Dame Junior mooy waaj a tuus noonu tey Dame Junior la ilaha illallah waaye ndeysaan Dame Junior moom mooy tuus Dame Junior mooy tuus Mama Fatma waa combat bi moom c'est un phénomène moom Dame Junior match bi la presque waaw nañ déglu arbitre ba xam mais Dame Junior lay def lu neex Mama Fatma Dia ñoo ngi nuyu waa réew mi ak waa bitim réew. Dame Fatma Dia maa ngi lay nuyu. ñoom ñaar ku ne def naa ne Sow arbitre dañuy déglu ba xam day joxe victoire wala dañuy bëriwaat Mama Fatma Dia maa ngi lay nuyu. waaw Baye Balla Diouf maa ngi lay ziar di nuyu sama rakk ji Serigne. di am mbégte ak contentement ñëw teew ci sa plateau. ndeysaan mbokk yi tey bis bu mag la. tey le promoteur numéro 1 moo woote. kii woon ma ci tuus bi bala ngaa woote. mais xale bi di tuus. Dame Junior wax naa ko léegi. nan ko bàyyi xel. phénomène la géew la. phénomène la. am na sañ-sañ ci biir géew. bu touché dafay neex bu signature dafay neex te sañ-sañ la ñëwee ci biir géew. xale bi bàyyi ko xel. Géejawaay la dëkk du ragal. waaye ki muy dajeel Ama bu Yaraax. moo doon wës jàmbaar. moo doon caatu Yaraax. moo doon Moussa Ndoye. xale boobu. dafa doon mu bëre. moom tamit phénomène la ci biir Yaraax. mbokk yi tey bu neex la. Fall Ndiaye la promoteur numéro 1. Fatma Dia saa bu ñëwee dafay neex waaye diggante Mame Balla top 5 ak Anaconda combat bu neex. combat ndeysaan arbitre bi sifflé waat na combat bi Serigne. ñaari xale yi jàppante nañu. bul jaaxle la ñoom ñaar Baye Balla bul jaaxle. Mama Fatma Dia xale yi jàppante nañu. ñoo nga sa jàppante ba ñoom ñaar
bul jaaxle ak Pikine bu Fora Dame Junior moom moo doon tuus léegi waaye bul jaaxle ak Pikine bu Fora ñu ngi ci digg géew bi ndeysaan mbokk internet yi connexion bi la moom mooy déconné da ngeen ñuy jégal xam ne du si ñun ngeen comprendre loolu waaye ndeysaan Pikine bu Fora ak Dame Junior ñu ngi noonu ñoom ñaar ba léegi ndeysaan ñu ngi noonu ñoo nga sa lànk ga combat bi moom combat ba daa yàgg moo Farma yàgg na loolu bul jaaxle lu bëgg combat ba yàgg na mais Dame Junior la nga yëngal stade bi ñu ngi noonu ndeysaan Pikine bu Fora Dame Junior wala Pikine bu Fora ak ki nga xamante ne moom mooy bul jaaxle bul jaaxle la tuus di ndeysaan jàppante ba yàgg na Mama Farma Dia ndeysaan yàgg na Baye Balla Mbuub xale yi war nañu gën a jàng bëre ndeysaan ñi ngi noonu ñoo ngi noonu ba léegi Pikine bu Fora ak bul jaaxle arbitre woowaat na leen arbitre da leen di woowaat parce que bëre wuñu dañ leen di woowaat non dañuy jàppante taxaw pourtant ñi ngi bëre nag de mais nañu bëre dafa ay action Mama Farma pourtant ñi ngi bëre de bëre dañoo wuñu sonn rek arbitre sifflé waat na bul jaaxle Pikine bu Fora arbitre sifflé na génn seen diggante ñoom ñaar Pikine bu Fora daa bëgg a jeexal combat bi xeex jàpp na xeex nañu Pikine bu Fora ak bul jaaxle ñoo nga sa jàppante ba léegi Pikine bu Fora ak bul jaaxle ndeysaan Pikine bu Fora waaye Ama bu Yaraax mooy tuus Pikine bu Fora bul jaaxle seen combat bi yàgg na lool waay jërëjëf Pape Samba ñoo ngi lay nuyu ndeysaan waaw ñu la par dafa da ngeen di encouragé gars yi la xoolal leen ma waay Ama waaye xoolal leen ma Ama bu baax a baax ndeysaan lii la match nul la dañoo match nul mbaru Pikine boobu match nul ndeysaan Pikine bu Fora ak bul jaaxle dañoo match nul dañoo match nul ñoom dañoo match nul ndeysaan ndam demul ndam dikkul ndam demul si ñoom ñaar waaye ndam dikkul si ñoom ñaar waaye ndeysaan Ama bu Yaraax moom moo war a tuus waaye Baye Balla Mbuub ndeysaan cadre rëm lay xaar ndeysaan ani Fallou Fall borom Touba Fallou Fall Gelso borom mafia amul waaye ndeysaan maa ngi leen di jégalu gars yi bu leen wax loolu yaay Sa Thiès ak Balla Gaye 2 Fallou Fall ñi def lépp lu ñu mën pour vous faire plaisir ndeysaan Fatma li ma la waxoon sànq rek bis bi tey bis bu mag la dëgg la vraiment xale yi koy bëre ay champion lañu dëgg la ay ndaanaan lañu boo nee Mame Balla top 5 Ama bu Yaraax ngi noonu di waajal tuus nga ne Anaconda barki démb ci ani woo diggante Samba fii foofu sa doom jaa ngay waajal tuus daan ko daan jël boo xamante ni moom la lamb di waxtaane ba tey nee naa la booy mëdd moom Ama bu Yaraax mëda kooku phénomène la doomu tuur bi waaw doomu tuur bi la doomu géejawaay la xale boobu bàyyi leen ko xel ndaanaan la Fallou Ndiaye le promoteur numéro 1 tey jëfa dina jëf ju rëy tey gis nga ni stade bi mel vraiment lamb neexul ba neexul mais culture la boo xamante ni sénégalais yi dañ ko bëgg déggoo man la da koo daa mën li muy def ndeysaan da koo mën ay ndeysaan gaa yaa ngi noonu ndeysaan Serigne Mbaye micro central moo koy gérer noonu waaw tey daal bis bu mag la Fatma tey bis bu mag la ñuy ñaanal le promoteur numéro 1 Ama bu Yaraax a ngi noonu yàlla defal ko ci ndam Ama bu Yaraax wax naa la ko léegi dafa doon bëre waaw li muy def daf ko doon ci wës jàmbaar dëgg la li muy def daf ko doon ca caatu Yaraax wës kooku c'est mon ami di xale bu baax waaw xam naa ni ma nga jàkkaarloo garabu Paris bi Marianne Loppi ca Paris ñu ngi koy nuyu di nuyu caatu Yaraax et puis di nuyu Mbaye Sy Mansour dañoo fàq de ñoom ñaar borom da baax cargo kooku nit ku baax la nit ku bari valeur la
nit ku bari jom la nit ku bari ngor la Fatma Dia Mbaye Sy Mansour borom da baax cargo xale la am na jom nangu naa liggéey ñu ngi koy nuyu bu baax mbokkum day rus le pro taalibe Babulahi Babul Jannati waaye Fatma xam naa dama lay bàyyi nga doxal rek waaye ndeysaan waa ñi ngi waaj a woo 3e combat bi waaw Ama bu Yarax mooy waaj a tuus ñu bàyyi téléspectateurs yi ñu seetaan tuusu Ama bu Yarax ñu bégal leen ci wàllu lamb tey daal Fallou Ndiaye def na lu rëy non defati na lu rëy wala defati na lu rëy tey ndax 15 heures nga gis stade bi mel nii ci combat yam te ne ay espoir lañ comme toujours kon li ma wax rek nee naa Fallou Ndiaye même bu ñu sifflé woon 14 heures ragaluma ko ndax daa xam li muy tëgg ndax kon li ma wax rek li muy def da koo mën